moo tax suñu cheikh itam suñu Babacar wax ko noonu ni ko ku ma waxoon ni di nga dund lu ëpp fanweeri at déggal loolu ndax li mu war a def yépp ci fanweeri at yi dem na ko waaye mu ni booba soxla njaboot yu soxla ku leen nàmpal moo tax ñu bàyyi ma fi looloo fi des ba léegi ndax nit yóbbantewu la barki démb ni la gis naa suñ Babacar mu ñëw ni day jël si Moustapha ñëw fekk ma may julli mu ne dama ko fekk muy julli kon nag bu bare ngeen wax ko ni ko ñëwoon naa pour jël si ko waaye bu ko naroon du dellu ñu teg ci une semaine day associé faatu ku soon umul xëy comme la woon ci Kiné Doudou